ku bëgg mucc ci mbugalum bammel day sax ci salatu ala nabi. Salatu ala nabi dana may wërsëg, dana yokk aw fan, dana far ay bakkar, dana yéege nit ci martaba yu kawe kawe. Ndax tuddu googi ñuy tudd aw turam mooy sun borom daf ci natt rek ba xam nun luñ ko yéene, lan lañ yéene yonente bi sallallahu alayhi wasallam, sallallahu ala muhammadin, nga xam ni bu julli gu gàtt la, waaye ci yi ëpp daraja la bokk, yi gën a rëy, ndax ismu zat bi ci nekk Allah. Te fi nga ni bu fekkonte ne ni ci gars yi jëfandikoo adat, boo demee ci yooyu ñaari turi yàlla la daxañ ci biir, al kafi ak mu'ni, boo xam dalay fegal ba pare di la musal dara. Kon njariñ yu bare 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 la nekk. Loolu nag dafay jaadu waxtu ci nekk, ñuy soññ nit ñi di leen xeemeemloo bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.